ki di Aliya nag mu ngi expliquer Rachid ne ko professeur bi ñëwaat na mais xamul ba léegi ni Rachid moom moo fayoon affaire yi maanaam moom moo jël engagement personnel pour financer projet bi moom yëgul loolu mais pour man Rachid daf ko waroon wax ndax damay ragal tôt ou tard Raphaël ñëw dikkaat Aliya amul lu muy xalaat tuuti rek day bàyyi Rachid dem ci Raphaël mais Rachid encore une fois mu ngi demandé waat Aliya saa yoo paree man pare naa maanaam ci wàllum bàgg bi xam nga joxoon na ko mu bañ mais instant mu ngi insister waat ci loolu te Aliya affaire boobu wax boobu dafa mel ni arrangé wu ko sax Aliya nag toog na di lire manuscrit bi nga xamante ne Raphaël moo ko yónnee woon mais dafa jékki saa rek gis Raphaël ñëw si moom ñu toog di waxtaan après nag jékki saa Raphaël dem mais li mu gën a métti si affaire bi mooy ndakati saa da doon xalaat quoi oh my godness da doon xalaat te ragal naa ni gént bii nii delloo ko ci à ce que mu dem fekki Raphaël nag ak Rachid tase nañ mais xamante wuñu mais ki nga xamante ne moo di Raphaël xam na ni Rachid ak ki nga xamante ne moo di Aliya ñoo nekk mais xale bu jigéen bi tamit seytaane na mu ngi foofu di jéem a tagg Rachid ci kanamu Raphaël pour méttital ki nga xamante ne moo di Raphaël mais mooy loolu c'est pas normal parce que Raphaël xaritam la ñoom ñoo jàngandoo à l'université waru ko def noonu mais après ba saa yi demee Raphaël dafa tàkk ci kaw xale bu jigéen yow lan ngay joué nii mu ne ko hey dama bëgg su fekkee da nga bëgg saisir sa chance nga saisir ko mais wax na ko dëgg tamit ci benn instant moo tax mu koy saboté ci kanamu ki nga xamante ne moo di Rachid wax na ko dëgg na dem xolal affronté saa yi génn jëlaat lu mu moom laa àndal meen papay Rachid nag mu ngi posé candidat am nee na moom candidat la bëgg doon président la bëgg doon mais bu problème am foofu lay commencé ndax dafa dem ci otam ñu yónnee ko benn lettre bi nga xamante ne dañ ko ne maanaam na retiré candidature am wala ñu siiwal meurtre bu mu bokkoon am na benn meurtre bu frère am commettroon bu tudd Seynabou benn jigéen bu tudd Seynabou frère am moo ko reyoon meurtre boobu nag ci entourage am daa am ku ko xam ba pare wax ko ne ko na retiré candidature am wala mu am problème mais man damay ragal mu doon ki nga xamante ne moo di jabaram ndax jabar mu ngi rek du wax waxu karma te yéen ñëpp xam ngeen luy karma benn question nag laa am su fekkee gëm nga ni Rachid dina takk ki nga xamante ne moo di Aliya nga def wii su fekkee gëmoo ni Rachid du takk Aliya nga def non